si xeexu dund bu dul jeex am xel mu tey dafa am solo lool ni kàttanu yaram xam kañ ak naka lay yëngoo ak fan lay jëm mooy faral di indi wuute di yépp ci diggante dund ak dee. Banjoli mi ngi tollu ci netti meetar ci kaw te diis lu jege téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci ay kilo waaye Banjoli mënul naaw ay laafam dafa tuuti lool ngir mën a yóbbu yaramam bu diis bi ci asamaan kon Banjoli am na ñaari pexe ngir rëcc noon yi daw walla mu nëbboo lépp aju na ci li ko bëgg lor góor gi am na ku ko bëgg waaye ci sutura noon bi gën a bëgg Banjoli mooy tene bi Banjoli xam na ne mënul a raw tene ci daw bu gaaw moo tax dafay faral di nebbu ci ñax mi ngir rëcc waaye kii muñol ci biir ñax mi segg la. Boroom damay bëtt la muus na te gis na ko. léegi Banjoli soppi na doxalin ak gaawaay bu toll ci juróom-ñeent kilomètre ci benn waxtu mooy rab bi dox ci ñaari tànk bi gën a gaaw ci àdduna bi yaramam dafa leget lool te am doole ju rëy loolu moo may Banjoli gaawaay ak tàllal tànk yu bari doole. Banjoli dafay bàyyi noon yi ci gannaaw ñuy xool rekk ak xiif lii moo gën fuf naaw ba tax na doom yi sax bu ñu amee benn weer mën nañu daw juróom fukk ak juróom-ñeent kilomètre ci benn waxtu.